mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk ku ko soxlaa jël ñu gën a teg sunu tànk ci taqwallah ndax weer wi ñuy jub kat bii ko sunu borom digal ci sunu kaw lëm tëje aaya ba mooy su ngeen ko taxawee ni ngeen ko war a taxawee yàlla mën na leen a defal seen tànk tegu na ci taqwa bu leen ko teggi bu weesoo itam yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun nag ni si daaw nag doon nañ ko séentu yàlla nañ ko séentuwaat déwén mu mel ne li suñu boroom waxoon ne looy séenu rek daanaka agsi na rawati nag boo xamee bis ba mu mel ne daaw ak ren yàgg na yàggut waaye ku fekk ren fan yii daaw xam nga ne yàlla moo mën a wutale bokk yi nëgën si daaw fit yépp a dem la yóbbu woon fit yi tekki wut dañu doon ragal a dee waaye weeru koor bi ana nu ñu koy taxawee mu tiitaloon ñëpp waaye lu waay muñ mu jeex koor la goo xam ne kenn du ko fàtte kenn du ko fàtte lañ ci jotoon defe ko si ñëw yàlla na ko yàlla nangu mu mel ne fii ak juróom benn fan du ko weesu moom koor gi dana dugg si ku fekkee kooru ren na xam ne am na xéewal gu rëy gu ko yàlla beral ñi nga xam ne seeni xol a ngi dund ñoom amatuñ jàmm lu dul mu dugg mu agsi bañ sëf ko lu bari mu yóbbaale leen ko teg ko nag ci kaw ndigalal suñu borom mooy nañ ko woor jullit bu nekk war naa fexe ba màng yiw yëkke suñu borom dige ndax lu mu dige dana ko def watt ca meññetam ma tàmbali koo jariñoo fii jëm ëllëg kum raw nag lu bari raw na ko ñim rawoon daaw te fekk ñu ngi dund mënatuñ koo dab waaye ñi mu ñoon daaw lañ ca jànkoonte lépp am na ñoo xam ne ware nañ ko ci dëkk te du seen coobare am na ñooñ yaa ngi ci daan taxawe ci jaamukaay yàlla yi jotuñ koo taxawe te du seen coobare ñi ko façon yéene nag te am lu dox seen diggante ak ñoom dañuy dugg ci aayat suñuy borom bi muy wax ne wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kathiran wa saa wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu al mawt faqad waqaa ajruhu ala allah lu yaatu la mooy ñi ko woore woon daaw ci dëkk boo xam ne du seen coobare dañoo munta génn dëkk ba ak xat-xajeen ci jànkoon teel seen yéene joojee du neen waaye ñi nga xam ne it amoon nañ yéene te mënuñ ko woon daaw ndax wére di it te façon nañ ko yéenee def seen yéene joojee du neen danañ ca amuk pay moo tax diggante daaw ak ren bu ñu xoolee kenn ku nekk ñim fi ñàkk ñii di ay bokkam yu ko jege ñii di ay xaritam ñii di ay soppeem te fekk bokkoon nañ ak ñoom woor daaw gi dogoondoo ak ñoom ren àggaguñ ci yàlla nañ ca àgg waaye ñoom fekku leen fi fekk na suuf mëdd na leen yàlla na leen yàlla yërëm moo tax ak jaamu yàlla su jotee dañ ci jël misaal mu mel ne li boroom xam-xam waxoon ne am at daa mel ni garab at mi su fekkee garab la weer yi mooy wànqaasam yi
garab boo gisee am ay wànqaas bii jëm ne bay jëm ne waaye bis yi ñooy car ya sax ca wànqaas ya waaye waxtu yii nga xam ne moom la ñuy wàññi ba mu mat bés wala guddi mooy xobam ya waaye noy ya ca nit ki di noy mooy meññetam ma koo xam ne daaw ba ren li ëpp ci ay nooy yam ca tay yépp dem ca jublu def ko da ko teg ci fa ko yàlla teglu na ko wóor ne garab go ñor na ci kanamam mu dagg ci meññet ma jariñoo ko mu rees ak jàmm day dundal ruuxam ni garab di dundale ni meññetam garab di dundale aw yaram waaye koo xam ne nag sakkoon naw lay ba defu ko daaw ba ren na ko wóor ne nooyam yooyu mu fa nooyi day mel na gàncax goo xam ne nduxum da ca dugg yal nañ ci yàlla musal kon boog nañ fabuwaat fas ko yéenee taxawee nañu ko suñu borom sant te bokk yi wóoru koor fekk la fi nga woor fekk wat ko ren am nañu ci rawante yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee seen diggante moo gën a yaatu diggante asamaan ak suuf ku ñuy wax Talxatu ibnu Ubaydillah nee na daa am ñaar ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ci lislaam kenn ka farlu lool yàlla dogal na nag sax ci xareb lislaam te la faatoo waxaale wuñ farlu ga waxaale wuñ faatu ko ci xare bu lislaam woote sëriñ bi bind na ne ña doon xare ci xare bu lislaam woote fas yañ waroon seen puuriit ya rek puuriit yi fas wa doon génn képp seen gémmiñ ya wax ju rëy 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 te lépp li dëgg yàlla dogal ba mu faatoo ca xare ba keneen kam àndaloon dugg ci lislaam dundaat fi am at Sayyidna Talxata ne moom nag mu gént ci ñaar ñooñu mbir mu rëy moo xam ne ku fi koor fekk dara jërut mu di ko raw te wóoru ko dara jëru ko nag dara daa gént moom nekk ci buntu aljanna ñu woo ca yaari tur yooyu wenn tur mu seen ko muy ñëw mooy ki mujj faatu ñu ne ko yoway diw mu ne waaw ñu ne ko duggal daan ne ana sa morom ja farlu woon te faatu woon ci xarbul islam mu ne ñu ne ko mu ne ma nga ne mu ne woo ko demal woo mu ne woo ko mu woo autoram kooku ñëw mu ne xefeet jaaxle lool ci kii nga xam ne daa farlu woon te faatoo ci xarbul islam nu ko kay di jëkk dugg aljanna ñu di ko waxante ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot ca ne ko noom dane mu wax ko nii mu ne ko du yéen a wax ne kii mujj na ko fi mu at ñu ne ko waaw waaw mu ne koor fekk na ko fi mu ne waaw waaw mu ne woor na ko mu ne waaw waaw mu ne julli na fi nangami julli ci at mi toll ñu ne waaw waaw mu ne kii nga xam ne mu mujj faatu day rawee nekkee loo xam ne ëpp na diggante asamaan ak suuf ndax dafay fekk weeru koor woor ko kon boobu bu mu raw kenn loo xam ne nit ki fekk na ko fekk weeru koor woor ko tax mu ëpple daraja ku faatu ci jihaad fi sabilillah kon koor bokkut ak weer yi ci des yëpp am na lu bari lu leen wutale bokkuñu dara sax kon boog dañuy wax ne su fekkee asamaan daa wàcc te nga daa ko séen ba ci say maam ak maam ak daa ko séen su wàccee gaawal laal ko bala moo yéegaat ndax xamu kañ lay wàccaat am ku ne déet loolu su fekkee wolof la ko wax wolof jóom na ci daa war a wax ne da nga caa war a dagg yor am firnde ndax foo ko laale woon ngay joxañ te joxoñ boobee mën naa doon fu ne dagg ca yor daa gën a wóor ne lii ci asamaan si la bokk ci laa ko jële kon boog ku ko fekkee te amug wér bu mu wut fi muy jaar bu mu sàkku aw lay sëñ bi doon bi ma jiitu wax na ko yàlla fay
dañ ko woyefal te fekk mook julli ñoo bokkum àtte dañ ko woyefal te fekk moo joxe azaka ñoo bokkum àtte bokk yi azaka tax na Seydina Abu Bakar takk ab xare ne ku ko daan jox yonent bi du ma nangu ngay tàmbali ko bañ a joxe ci sama jëm benn dana ko jël ci yow mu neex la wala mu naqar la wala ma bañ koo fekke waaye du ma dem di lay mukk yonent bi fekke naa ñii bañ a joxe asaka te ma ne fa moo koor nag ñoo bokk àtte bu dee aj Makka nag dañ naan kooku nañ ko bàyyi yàlla ginnaaw mën naa dem te demul rek kon du gone kenn bañ di ko këll-këllee kon lu fekk juróom benn fan su baree danañ ci dugg yàlla nañ ci yàlla àggal ak jàmm te am ci yéene ju rafet parce que yéene jooxe ni ko suñu borom diglee te wattandiku lañ daan wattandiku ba mu ñëwagut rawati nag weeru ko yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te yërëmal suñuy way daw ñu wéri di ñëpp diggante daaw ak ren yàlla noonu yàlla may wér bañ mën a woor ñu fàttali ne ñi jiitu woon ba ci jamono yu mujj yi nga xam ne ñenn ñi fekk nañ ko mag ña daanañ jël seen cër ba mat sëkk ci wax ak jullit yi gone yi di ko wax responsabilité fii fi Touba bi ñuy liggéey jumaay Touba ji mooy sémb bi gënoon a ñor murid yi ci jamono yi ko Sëñ Fallu Mbakke jiitee bu weeru koor masaan ñëw kon boog liggéey ba fekk ne fi ay weeru koor yu bari su weeru koor masaan ñëw danaan weeru koor bi de dugg si na ndigalul suñu borom suba lay tàmbali ku ko man ci sa wér na nga ko woor te soo ko mënee boole liggéey bi nga boole soo ko mënta boole nga bàyyi liggéey bi te woor képp koo xam ne amoo loo wooree boo ko def aw lay ñëwal ma jox la loo woore loolu di ko fàttali jot na tañ bàyyi nag ragalante gannaaw bokk yi fii la wax ju neex neexe rek waaye lu fi waaye wax tamit lu neex kese kese nga wax ko ci sa mbokkum jullit su ëllëgee su li ne yaa ma ko waxoon da nga daw responsabilité yàlla nañ ci dugg ak jàmm te weesu ko ak jàmm ay ati at te luñ ca def yàlla na ko suñu borom ful yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin